boo bëggee jot ci suñu bépp vidéo da ngay abonné bés cloche de notification bi ak DNDG TV programme bu am solo du leen raw DNDG TV chaîne YouTube bi leen di jox programme bu am solo abonné wu leen gaaw ci suñu chaîne YouTube bi lee bu leen fàtte bés cloche de notification maanaam njàng mi noonu muy def mel na kuy def ay escalier loolu da cee am solo bismillahi noonu la lañ koy daajee nga ne yan mulu bilamana wa nga nahi walanti hay kenn du wax walanti hay danga mel ko taqe walanti hay bilamana nga nahi walanti hay jël si bi da ngay bu desee da ngay dugg bismillah yan muluha yan muluha yéen dégg bilamana nga bilamana nahi gi nga bilamana gi nga catli sa kaw la tegu waaye rëppeli wut bilamana walanti hay gi nga tii da nga mel ni ku xëcc booleeg ha walanti hay loolu mooy desi bi boo defee nga xaaj bi da nga mel ni kuy dugg nag bul ñu daan ne hamdalli nga hamdalli gi nga hamdalli yaa ngi étape par étape la hamdalli rabbi khayri rabbi leer hamdalli rabbi khayri rabbi qad ramma qalbi bil iqtidai qad ramma faw di jóg qad ramma qalbi bil iqtidai la sokore bila gofore re loolu mooy kenn bila gofore noonu ko fonko وهنا سير منه في داي لا غدير ربي له ختابي ما هدي داي لا كري da ngay ñu dugg njàng bañ ñu nekk di yor la kari da
لك ردائي لك nga ñaareel xaab bi noonu lay doxee لك ثنائي لك ثنائي لك التجائي ما اجتدائي يا من سفاني فاني يا من سفاني يا من أماني ماني عمن جافاني بمهبداي ولكن عمن جافاني بمهبداي يا من شافاني يا من هماني عمن جافاني بمهبداي بمهبداي comme li ma leer loon ci wala intihaay rek bu fekkee da nga samp nooy def comme ni ma leer la woon rek ci kii wala intihaay bila kii daay bañ a bila kii daay amul ñaari dugg amul ñaar ñoom nag am na borom baat yu jot yu ya admir sotore xam nga loolu yombut ci bu kawe yaa ngi dégg yaa man ajaaba man sajaba habli ijaba fi sanni daay yaa sal jamale yaa sal jalale yaa xayra سافلوهاي يا سلوودي يا سلوجودي كل بجودي بلانتهاي سافي وصولي من ندمت سافي وصولي من ندمت سافي وصولي بلا خوفولي لجد بصولي جمل رداي هبولي دلاوة ما الهلاوة هبولي درايا لدى الأداي أزلتها لي بلردها لي بده يا لي بلا بكاي